asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax rek bi day gan nga si chaîne bi wala ngay doog a tomb suñu vidéo nag dal lay wax nga abonné te nga bës cloche notification bi ndax nga mën di recevoir suñu yeneen i vidéo tey nag dañu ñëw indiwaat la lu toll ak 3 astuces rek yu am solo si iPhone ba tey rek lay ñëwaat tey indil la si lu toll ko 3 astuces xamante ne si ne ay réglages la yu xamante ne si ne voilà bu dee moom parfois tamit da nga koy soxla nga koy activer yooyu te da nga koy soxla tamit bu la intéressé rek topp na vidéo bi dem à la fin pour nga mën a comprendre yooyu may yan astuce astuce bi si njëkk day dem sur réglage ñu arrêté ba ñëw si ak kiiru réglage bi nii su ñëwee sur réglage nii sur réglage da ngay ñëw fii ba gis accessibilité voilà ñu cliquer accessibilité fan la ñuy vérifier ñu xool ñoo ni à descente suuf ñëw fii réglage son application nga avancé nii nga cliquer si kaw application bi nii App Store bu la neexee boo kii nii mën nga ñëw fii nga vérifier application bu nga ko bëgg a def xamante ne si na da ngay changé mode couleur bi maanaam couleur application bu heure boo si duggee rek day changé wu bu la neexee yaa xool fii application boo ko si bëgg a def rek nga def ko si ñu nag dañoo préféré pour def ko si App Store bi App Store bi moo nekk nii dañ si cliquer rek après ñu daas ko si def quoi yow bu la neexee yaa xool application boo ko si bëgg a def rek nga def ko si léegi ñu ñëw fii définir son couleur cliquer noonu par défaut si kaw la koy bàyyi noonu quoi mooy thème clair bi mais léegi boo ko wàccee fii si suuf si deuxième bi nii automatiquement heure boo fa duggee rek da ngay sentir que na dafa changé wu quoi loolu léegi ñu dem si App Store bi ñu xool gis nga automatiquement day changé wu nekk thème couleur quoi te instant bi téléphone boo xoolee ni nekkul mode sombre boo xoolee ni nekkul mode sombre bi parce que désactivé instant bi mi si thème clair bi te boo xoolee automatiquement bu duggee suñu App Store bi nii dafa changé wu quoi mode nekk mode sombre voilà yaakaar naa loolu moo nekk suñ première astuce day def léegi lu retour rek ñëw ak yéen suñ deuxième astuce ba tey rek si réglage la mais dañuy génn ñëwaat na ndax nga mën a gën a comprendre ñu dem suñu réglage ba tey suñ cliquer sur réglage fan lay ñëw général lay ñëw suñ cliquer général fan la ñuy ñëw clavier cliquer clavier fan lay ñëw fii si kaw remplacer cliquer remplacer fan lay ñëw si plus bi boo ñëwee fii nag yow mi xamante ne si ne yaa am habitude di bind benn façon soit sa ay adresse email wala yu demee noonu nit ñi da lay envoyé message lu bëri di la laaj benn affaire te xamal ñëpp li ngi leen di bindu ñooy bokk bu la neexee tamit ma nga fee def merci rek pour tamit nga def fi merci nga enregistré ko defee enregistré automatiquement daf koy tenir heure boo commencé def s rek automatiquement daf koy tenir en compte boo defee M rek automatiquement mu daal di ñëw quoi bu la neex ñu defaat plus ñoo si par exemple bu dul nit doon laaj seen YouTube doo si bind quoi léegi dañuy def O rek ñu def M ñu bind ko enregistré ko TV officiel teg heure bu dul nit laajee lan nga bind seen turu YouTube léegi lii rek la koy bindal automatiquement bu ñu commencé bind rek daf nu koy wan quoi c'est très facile bu ko defee nga daal di enregistré automatiquement day daal di ñëw foofu quoi heure boo ko bëggee modifier tamit mën nga kaa modifier mais loolu ñu bàyyi ko heure bu la ko nit laajee rek yow nga xamante si da ngay faral bind bu la neexee mën nga faa bind say adresse email ak yu demee noonu xamante ne si heure bu la ko nit laajee boo commencé bind rek day daal di figure wu nga daal ko si mën a envoyer quoi très facile. voilà léegi yaakaar boobu moo nekkoon suñu deuxième astuce parce que tamit leer na day jàll suñu troisième astuce bu ñëwee suñu troisième astuce ba tey rek dugg sur réglage en plus fan la ñuy xool day ñëw ba def Safari la ñuy ñëw boo cliquer Safari nga ñëw ni avancé nii avancé nii ba tolloo ko masqué fii masqué l'adresse IP lii moom du ma yor téléphone te masqué wu ma ko te lii fii la nit ñi mën a jaar pour traquer la quoi maanaam bu amee sa adresse email pour ñoom mën a xam foo nekk yow moo tax heure boo amee téléphone rek boo ko mënee désactiver nga masque ko da si baax trop quoi léegi pour le track ñu bàyyi ko fii nii fa si suuf par défaut mën na fay nekk nii mais da ngay ñëw pour le track nga bàyyi ko foofu automatiquement da ngay daal di mën a masque sa adresse IP. astuce bu am solo la pour ngeen koy désactiver noonu bu ko defee seen adresse IP des koy mën a masquer quoi
voilà yaakaar naa loolu moo nekkoon suñu 3 astuces si xamante ne si na bëggoon nañ ko ñëw partage sante ko ak yéen di la wax rek bi day gan si chaîne bi wala ngay toogi tomb si vidéo bi rek bul def leen lu abonné nga like te ngay commentaire wala bu amee question nga dóor si commentaire yi daal si ñëwal yow incha allah di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah